asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar niñ ko baaxoo defee rek ànd ak yéen fii ci jàngat TV li nga xam ne mooy émission bi nga xam ne dañ koy faral di def di dem di fekk ay boroomi xam-xam. tey nag ñu ñëw fii ci gox bi nga xam ne mooy Touba Baxdaad. Touba Baxdaad nag ñu fekk si fi ku ñu wax Serigne Abibou Lahi Seck nekk sët ci Serigne Aliou Seck Wanaar. xam naa yaakaar naa ne duñ ko présenté yaakaar naa ñi ko xam bari nañ xëy na suñu site moo koy doog a dalal waaye yaakaar naa site yi nga xam ne ñoo ngi ko fay jàllale ci réew mi bari na lool. mu nekk koo xamante si nii lenn mooy yitteem mooy jàngale alxuraan ak xam-xam ñu gis mu samp daara ca Saalum nga mu dëkk waaye ñu war fii ci dëkk bu sell bi di Touba samp fi daara di fi jàngale alxuraan ak xam-xam kon sëñ Abibou ñu di la nuyu di la siyaar bu baax ñu nag ñu xame la ca Ndakaaru yàgg jëflanteeg yow lépp loo xam ne jëflanteeg yow tamit suñ borom defal ñu ci tawféex ñu sant ci bu baax a baax ba tax ñu am invitation ñëw daal la ci site bi di jàngat ndax damay wax ne jàngat fës ñu yéene di fi dalal koo xamante si nii la muy wax dañ koy làmbatu képp koo xamante si nii dañ ko fi dalal dañ koy gëstu jar bu ay mbiram ba am ci tawféex doo ko sañ a jàllale ci suñu site kon jàpp na ne képp ku ñuy dalal fii rek jàpp leen ne wax dëgg yàlla la tax ñu ko dalal dañ koo jar ba am ca yàqin ci moom lam ñu jariñ tamit ñu yéene ko yeneen mbokk yi kon sëñ Abibou ñu ngi lay nuyu fii ci jàngat TV ñu bàyyi la nga nuyoo ñu àggale waxtaan wi. alhamdulillahi alladi xalaqa alchamsa walxamara wannujum لنعلم عدد السنين والهداب والأيام والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الحمد لله mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ci télévision sax laa mën a wax ndax loolu lay ñaan jàngat TV di leen ziare di ziare Diop moom mi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi ñu ngi koy ñaanal yàlla ak tawfiq ak mboolem ñu mu àndal ci liggéey bi. di am kontante ak mbégte bu baax a baax di leen tontu fii ci Baxdaad nag benn quartier la fii ci Touba Mbacké muy bërëb boo xam ne Cheikh Abdoul Khadir moom Cheikhul Khadim moo féete woon fii saw bi fii rek fi la ñuy julee jumaa mooy aliya ku ko xam-xam na Cheikh Mahamadul Fadel fa la nekk tey sëtam boobu di Cheikh Moustapha fa la nekk fa la ñuy julee jumaa ñun sak ajjuma buñ nekkee Touba kon loolu tegtal la bu leer rek ci kanam tuuti rek fi la ndax xam ne ndax xam ñëpp xam nañ ko muy ban dëkk suñ Bousso la Sëriñ Omar Bousso fa la nekk muy xalifa Bousso bi tey jamono bi may wax ak yéen ñi ngi làngu ak ba léegi Gédé ku ne xam na ko boo génnee Gédé rek fii ci forage bi rek yaa ngi jàkkaarloo ak sunu kër ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu sëriñ bi di nuyu sunu sëriñ sunu yaakaar sunu lépp Cheikh Abdoul Wahab moom Cheikh Abdoul Khadir sunu lépp rek tawarika la ci gàttal su ma waxee loolu dafay doy di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm di am mbégte ak kontante ak bu baax a baax Cheikh Mamadou Habib nag ku ko xam ku ne xam ko Saalum ndax fa lañ cosaanoo di sëtu Seydina Ali Seck borom Daaru Salaam Wanaar comme ni nga ko waxee baax na loolu nag ñi taarixal tuuti rek ci loolu Seydina Ali Seck ci taarixam ci gàttal rek mu nga gane àddina dëkk bu ñuy wax muy fële ci région Kaffrine 1968 wàcc àddina 41 kooku diggante boobu yëpp newutoon dara ci lu dul liggéeyal Seexul Xadiim moom ngeen dégg ci turam toujours mag ñi naan moom la Seexul Xadiim waxoon ndongo li turwe nan la mu ne ko alliyu mu ne ko alliyu mu ne ko wëliyu sëkk baat boobu yaatu na yaakaar naa ne taxul ñoo jóg sax waaye dafay baax ci taarixal ñi xam ne ni kooku mooy sunu maam ñin ñi féetee ci nag ca wetu Touba Saloum di Cheikh Mamadou Bassir di doomam dëkk bu dend ak moom ñi koy wax Madinatu Farq ñi ma xam nañ ne dama fay def siyaare chaque at ren sax jàpp nañ ko danañ ci ñëw wax leen ko ngeen ñëw couvrir màggal googu bu soobee yàlla la 4 mai la kon yaay première média buñ ko wax la 4 mai ndax loolu démb lañ ko jàpp ci guddi kon tey bu ngeen ñëwee fii ñu wax leen bis bi loolu mbégte la kon ñu ngi koy xamal ñëpp képp koo seetaan xam ne ne siyaare Cheikh Habib Seck Madinatu Farq le 3 avril bi ñu daan def ren la 4 mai la ndax dafay tolloo koor gi moo tax ñu puus ko génne ko dëkk ba génne ko koor gi kon incha allah tuuti rek ñu ñëw ak ay jàngat wala ay laaj ak ay tontu ci asaraar barakallah. macha allah jërëjëf sëriñ Abibullah ci
nuyoo bu am solo boobu noonu yaakaar naa leer na nañi su ko defee kon sëñ Abibu li nga xam ne moom la ñuy dugge ci waxtaan wi muy wàllu asraar nag ni ma koy waxee dañuy jëm ci buntu bi gën ëpp solo ci jamono jii nga xam ne sonal nañu bëree bëri nga xam ne man damay wax ne toujours damay hésité ci côté boobu muy wàllu wér-gi-yaram waaw ndax ku ne xam na ne jamono ji wéradi dafa bëri lool te da ngay gis koo xam ne ndeysaan mbir da koy dal te xamul fu mu jëm yorul lu mu demee ci hôpital ya te xamul fu mu jëm léegi su ko defee te amaana am na xam-xam bu ndaw boo xamante si nii maanaam war na koo mën a jariñ moo xam ne bu ko jëfandikoo suñu borom mën naa dogal mu am tawfeex bu baax a baax te am nañ yaakaar ci yow ne mën nga fay joxe ci tegtal lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram loo xamante si nii moo xam ndoxum siti moo xam émérite moo xam yooyu nga xam ne dafa sonal nit ñi nga gis koo xam day sol aw dàllam dem fu soree sori te lam bëgg daanaka du ci am dara ndax jamono ji ñi wooteew ak sëriñ dañoo bëri te ñu ci bëree bëri dañuy nax ñi nga xam ne mooy askan wi di lekk seen xaalis te duñ leen jariñ dara ñun nag gis nañ yow ni ngay doxee xam nañ ko bu baax a baax te jàpp nañ ne képp ku jokkoo ak yow tamit dana xam ne sëñ Abibu mi nekku fi ngir wutub xaalis li nga yor da nga ko yor ngir di ci dimbale jaamu yàlla yi xëy na lu ci waaye def moo ko seet def ko waaye gis na ni tegoo kenn lenn kon su ko defee dañ lay jox rek nga dikkal ñu ci wàllu wër-gu-yaram loo xamante si daal maanaam dana mën a jëriñ doomu aadama yi. alhamdulilah rabbil alamin yaakaar naa moom moo ko tudd muy ndox siti nga tudd ci la ñuy njëkk a tontu muy mbir mu doy waar moo xam ne yaakaar nañ ne mag ñëpp wax nañ ne muy jur feebar yëpp kon boo ci muccee rek mucc nga ci gàttal nag danaa ci jàngale loo xam ne alquranul karim la ak tuuti ay asjaar maanaam ay reen wala xob lu mën a doon rek jàppal te li ma lay wax nii moom daf teg sa bët la benn bi mooy su fekkee da ngay yëg ne ndoxu siti mu ngi ci yow da ngay dem uti garab bu ñuy wax wolo dafa am garab bu ñuy wax wolo miinu leen koy nag yéen bawal yi wolo baatu wolo dama xamul nag nan lañ koy waxee waaye saalum saalum moom wolo la koy waxee di nga soo demaat sa àll ba matt ma sa saalum bu ñu góobee seen sunu yi ba ngat ko teglante ko ba mu nekk ngat lu gudd xobi wala la ñuy jël teg ko ci kaw ngat li dogo jël baas teg ca wala ñax wala gataka parce que moom xob bi dafa yaatu dafa niru baas xob boobu nag mu tudd xob garab gu mu tudd wolo ngay xas-xas mi jël sa xob ya def ko ci benn cin nga bind la ayatul quran ji xam nga ayatu sifaaw yi juróom-ñaari aaya la déedéet ci sifaaw yi aaya yaam sifaaw juróom-benn la du juróom-ñaar waaye dafa am benn laaya joo xam ne mën nañu ko juróom-ñaaralee fa kasam naa nga xataaka fa basara ko yomal hadid laaya jooju ngay def coppat génn ko moom fa kasam naa xan ka xitaaka fa basara ko yomal hadid aaya ju garaaw aaya ji dina tookee comme dëgg mi ngi bu la jamee ni ngi génnee dëgg bi ci sa yaram bi noonu lay génnee tooke ci yaram bi njàng wu bon ak lu mën a doon moom laaya jooju moom ngay bind juróom-ñaari yoon wala juróom-ñaar fukk sett wala juróom-ñaar mooy jaayibu 70 mooy kun boo ci bind baax na nga boolente ko fa xasam naa an ka xitaaka moom ngay bind laaya jël loolu adal boobu boole ko xobi wala yi ak xasami nga baxal ko benn minute ñaar nga teggi ko di ko naan kaas suba midi ngoon su ci loolu jeexee nga baamuwaat ko bu jeexee rek da nga yëg ci seeram bi lu doy waar ci kattanu yàlla ci ndoxu siti am na beneen boo xam ne du alquranul karim ñaari ren rek la muy xasum dànq ak ba teenu bët xasum dànq gis nga nit ñi liñ lay jël di ko baxal di jël ay butéel teg la ko di la ko jaay ay 2000 ko 3000 man moom la jàngal xam-xam bi moom la jàngal pour nga jëfandikoo yoo noppal ko est-ce que muy dégg bu baax mbokk li ma la wax li lay jaay par butéel nangam la secret bi la jàngal xasum bu teenu bët wala xasum dànq ñaar yi ngay boolante baxal ko 1 minute teggi ko di ci naan kaas suba mi di ngoon da nga tàggoo ak ndox siti wasalillahu wasallama ma ñëwaat ci beneen muy hémorroïde bu génn beeg bu génn beeg yëpp ci am waaw hémorroïde ñi naan ko soccet salam dana moo koy tuddee noonu nga xam ne su ko jigéen ñu ndaw amee pour mu sëy sax problème la